ay effet nii pour féliciter Macky Sall gars yi jël ko bind ma ne Sénégalais li ñuy dund effet bi xam na ko Sénégalais ñi ngi lekk ba suur ñi ngi naan ba suur njàng mi dox na faj mi dox na leneen ñu naan ma effet bi wax na wala ñaari fan ñett yu ñu ne waaw Sénégalais bi France jox na ko raaya loolu mérite individuel la mérite individuel la ay raaya France ak raaya keneen ñun fii la ñu tal suñu réew mi wala su la neexee ñu jógati ne léegi nee nañu ceebu jën adduna bi xam ne ni ceebu jën nag Sénégal lañ ko xam doon ceeb Gambie dina ko togg Mali dina ko togg Côte d'Ivoire sax dina ko togg Mauritanie dina ko togg Burkina léegi mu langaamu ci ceebu jën bi yow bu école bi di tàkk kenn du la gis nga def communiqué ci Skype kii Twitter léegi buy tàkk doo ko def étudiants yaa ngi nii mi ngi tàng bu doon réew bu normal président wax na ci du ngeen mës a dégg Macky wax santé ñi ngi grève Macky du ci wax transporteurs yi grève nañu Macky du ci wax leneen waaye ceebu jën mu nekk fi naan day def poste ah kaldu bi sax mbaxalu saalu yooyu yëpp suñuy paar cere mbub yooyu yëpp nañ ko yóbbu waaye moom su meloon ni mu war a mel moom su meloon ni mu war a mel tey sénégalais yi dañ lekk ceebu jën ñaata sénégalais ñoo ñeme lekk ceebu jën ak coof ci digg léegi waar sax la ñuy defee ceebu jën jaay la géej gi yëpp mu naan xam nga lan kër de Sénégal ceebu jën nangam na yooyu yëpp li muy wane mooy président bu matali loolu tax nag ñu ne woon tappale gi dafa doy ba ñu ko annoncé ba léegi nag ma ngay essayer def ay pexe pour ñu fàtte ko parce que moom xam na li mu def ni mu aaye xam na li mu def ni mu garaawe te man li ma gëm mooy photo yi ki ko génne yéenewul Macky Sall jàmm